waaw ci nag boy bi daan léegi lu boy bi maa ngi foofu ak Poutine man Poutine man mais mu sama sax daa am Poutine Poutine am na combat ba pare am na combat boy bi dëkk jam ñaajo ah kee daa teel avance aja ñu ngi ci 7e combat de la soirée bi Modou Lo Junior moo xees doomu Njaxiraat moo taxaw noonu jàpp ndik li ay sa arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi lamb nangu ak li lamb bañ coup de sifflet moo leen boole coup de sifflet moo leen tàqale Bébé Siteu bu Kër Mbay Fall daanu na fii dafa ñàkk combat bi premier combat la bëre ku ci nekk ngay ñaan daf nga sa dënn tibb suuf Njaxiraat tibb na suuf Modou Lo Junior moom nga jàkkaarloo doomu Njaxiraat moo la woon ginnaaw muy 7e combat de la soirée bi waaye bu mu neex bañ fàtte le 9 fii ci arène nationale aca mi ngi noonu Modou Lo Junior ak doomu Njaxiraat Modou Lo Junior doomu Njaxiraat Bax yaay bëre na ba pare moo daan Balla Kale Bax yaay bëre na fi moo daan waaye mbër saa ngi tuus ndeysaan nga seen ardo ci tuus mi ñi ñoo wax équipe Golf Gaynde changé nañ de ku ci nekk boom nga sa cumukaay morom ku nekk cof na sa morom jàpp na ko de Modou Lo ak doomu Njaxiraat Modou Lo ak doomu Njaxiraat Modou Lo moo la woon ginnaaw Junior nee na coppe tànk bi de lan la lu fay xew lan la waa fii fu mu toll bu ñu gisee dañuy arrêté combat bi nga yàqal sa ji toogal daan na ko Maadu bor ma dem moo tax écrit ma ngeen mbër mu mag maa dem moo tax écrit bi ngeen daa war a ñëwaat laa ilaaha illallah doomu Njaxiraat rek kaay waa lii la ay maam ñoo ma yónnee ay maam
maam ñoo ma yónni samay maam. waaw dama ñëw pour def tracer histoire. yaa ngi comprendre. waaw ma jógee. waaw dañoo jël lamb favoriser ko yóbbu ko Dakar. waaw te comme ma dégg ay champion ñoo fa ne. tey Ñaxiraat ci alxuraan. tey Ñaxiraat waaw. dañu waa Ñaxiraat jàppale waa Ndoulo Sène nañu jàppale ñu. lii dafa doy waar. stade bi kenn ëpp ma fi mbooloo. waaw maa ko grand combat yi ëpp ñu fi mbooloo. waaye nañu tëgal ñu bëre. voilà amaana sax boo leen di seet dinañ mën a yàq affaire yi. damay ñëw Ñaxiraat mais instant yi. waaw si baax autorité yi mënu ma leen lim fii. waaju baax. boo dama jàppale bu baax a baax. ay ñoom ma koy sal. waa waa Ñaxiraat yëpp moom bu ma liggéey damay juum quoi. waa Mbambilor waa Naflay. waa Kër Ndiallo jàppale si lamb ñu baax. tey wane ñu gën a jàppale seen doom na champion la parce que Serigne Touba boo jàppale dama ma dem si lamb barke alxuraan dañ lay jàppale amaana nag dinaa dama xaw a nekk si yoon bi naa ñëw Ñaxiraat ñëwoon Ñaxiraat ñu naa fa ñëw incha allah mbër nga de cey lii dama koy jaawale sax xamatuma sax moom la neuf de. dégg naa wala xale bi lim mobilisé Ñaxiraat la jóge grand combat bi sax moo leen foofu mbooloo. mais tane na. lu mu mer bu ma gisee ree ki kin loo mer boo ma gisee ree kër gi kin Ousseyn moo ma mel tuus ndeysaan mbër saa doon tuus noonu tuus na tuus bi moom mbër sa kooku taalibi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la kookoy mbër sa taalibi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la waaw dangaa dem ba sama képp kaay bi doon man chaque jour ma dégg li ñuy wax chaque jour ma dégg li ñuy wax xolo fi mu ne nii moom la ñuy waxtaan nii li ñuy wax mën naa koo wax sa téléspectateur li arbitre bi waxtaan dégg naa voilà yàlla da koy may voilà mën na lu ne ay ca mi ngi noonu